dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ yéenekaay xëyandoo tàmbale ko Le Soleil yéenekaay mu ngi ñuy xibaar boo xamante ni si yeggee nañu ko moo di Sénégal naka inauguré na ab usine boo xamante ni si moo gën a mag naka ci Afrique sowu jant moom rek daanaka moo ko fi am usine boo xamante ni si wàllu meuble lay dal dee def ni ki démb la ko président dal dee inauguré foofee ci Diamniadio bu noppee nag daanaka askan yu bëri nag daanu fa mën a amub xëy rawatina ñi nga xamante ni ñoo nekk manœuvre locale bi nag loolee la président dal dee insisté loolee lépp nag na mu dikkee Sénégal toll na ci 8 milliards nag lu si ëpp nag ci waa Turquie ñoo ko dal dee samp ñoo ko dal dee investir foofee mu nekk nag loo xamante ni président rafet na ko baax a baax te xam ne faaw rek gars yi dooleel main d'œuvre locale bi su ko defee nag gars yi mën a amub xëy ñu xëy ci leneen Témoin Quotidien nag ci wàllum politique la xëyee après Aly Ngouille Ndiaye Mame Boye Diao ana kan rek moo ciy topp gars yaa ngay démissionné ndànk-ndànk gars yaa ngay beru gars yaa ngay fëgg seenum dënd samp seenum dënd ngir élection présidentielle dal dee dëgmal vers une rébellion généralisée dans le Macky maanaam nag rébellion ba tàmbali nag ku nekk yaa ngay fëgg sa doom gannaaw nag démission fracassante bu Aly Ngouille Ndiaye nag bu Mame Boye Diao moo si dal dee topp beneen départ nag ñu ngi koy annoncé ndax duñu jëm rek ci ab tasaaroo naka ci coalition Benno Bokk Yaakaar ndax depuis que ba ñu tànnee Amadou Ba mbir ma naka tàmbali naa naqadi mbir ma naka jàpp leen opération ñibbisi Karim Wade donné la waa Direct News naka indi waa PDS naka fi mu toll nii ñoom la ñu bëgg rek moo di Karim Wade dal dee ñibbisi ndax booba ak léegi Karim Wade du message du dara loo xamante ni si wax na ko du déclaration ñu bëgg nag fi mu toll nii Karim Wade ñibbisi jàkkaarloog ñi fi ne ngir élection présidentielle mën a dagan baatu askan wi ndax ñoom ñu ngi xalaat ne la leen daloon te 2019 daleel leen ndax 2019 toog nañ fi di xaar Karim Wade ba xaddi ba négg ni nag gisuñ ko bi la yoon nag ñoo ngi xalaat loolu fi mu toll nag ci jamono ji nga xamante ni waa PDS lancé nañ opération ñibbisi bëgg nañ Karim Wade dal day ñibbisi nag jàmmaarloo ak li fi ne la pic dabel nag yéenekaay bi dikkaat na ci Le Quotidien yéenekaay di candidature Amadou Ba la mu xam le nag ci Quotidien yéenekaay nee na dina gagné ndax dina bénéficier ci bilan Macky Sall te Macky Sall boobee sax moo fas yéene doon li nga xamante ni si mooy directeur de campagne am ne Amadou Ba dafa war a démissionné ci lu mu gën a gaaw ca primature ba su ko defee nag mun a jublu ci li nga xamante ni si moom lañ ko sas te moo di liggéey ngir élection présidentielle yi Walf Quotidien dikkaat ci élection yooyu nag ak candidature parallèle Benno Bokk Yaakaar Macky nag en perte d'autorité fi mu toll nii Macky jaxle na ndax gaa yaa ngay dem Mame Boye Diao dem na nag Mame Boye Diao ni ki démb nag la fësal rek de candidat la ci lañ tekkee ndombo tànkam gannaaw directeur de caisse et dépôt et consignation dañ koo limogé ba noppi nag tere ko mu dugg ci stade Abdoulaye Wade ni ki démb Pastef boobee jamono nag syndrome PDS moo ko dal fi mu toll nii nag xamaguñu fu ñu teg seen tànk ndax boobu ak léegi ñu ngi xiini mi ni nag war a teg nag ab plan boo xamante ni dinañ xam kan moo leen di jiite ngir élection yooyu ndax fi mu toll nii daanaka seetu plan A moo ngi jëm ci nax saay loolee tax nag fi mu toll nii ñu jàpp ne dina du yomb lool ñu Pastef campagne te ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko bokk ci Abdoulaye Daouda Diallo ndax daay démissionné déet yéene cabinet Abdoulaye Daouda Diallo dina démissionné niki tey jii gannaaw Mame Boye Diao ak Aly Ngouille Ndiaye moom mi nga xamante ni si moo nekk ca HCCT naka Abdoulaye Daouda Diallo moom daanaka booy xool am na bëgg-bëgg ci élection ndax dina démissionné ab déet laaj la woo xamante ni si mat naa xaarandi libération yéene kaay ne jaru xaar nañu dem ca Kédougou rawatina ca Xosanto la fa xew naka yéene kaay bi ne nag fësal nañ ko médecin bi ni ñàkk seen bakkan nan la ñu faatoo en présence jëm ci substitut procureur ay autopsie nag def nañ ko ngir ñu xool naka ñooñu ana lan mooy faat Bakary Cissokho ak Ibrahima Ouedraogo ñu ñàkk seen bakkan ci manifestation yi nag premier bi yéene kaay bi ne ab bal lañ ko dalee dóor ci bopp mu ñàkk bakkanam keneen ki moom ab hémorragie interne la dal dee am laata muy ñàkk bakkanam ndax bal bañ ko dóor naka foofee ca dënn loolee moo ko yóbbu barsax cay loolu yor yéene kaay naka fi mu indi mel ne naka kuy ñaal waa Benno Bokk Yaakaar de ndax Amadou Ba soit controversé maanaam soit am boobee naka neexul ñu bëri ndax fi mu toll nii gaa yaa ngay tàmbalee dem nag yaa ngay tàmbalee saaw bokk na ci nag Abdoulaye Daouda Diallo ñu ngi koy xiini mii ni Aly Ngouille Ndiaye dem na Mame Boye Diao dem na fi mu toll nii nag Benno nar naa tas loolee tax nag yéene kaay bi Tribune xëy samp si ab laaj ne ne gannaaw Aly Ngouille Ndiaye ak Mame Boye Diao ana kan moo siy topp risque multiplicité de candidats nag boo moytu dina am ci APR ndax fi mu toll nii mbir ma nag féewaloo tàmbali naa am li am kay Les Échos yéene kaay moo ngi ñu koy nettali match bi doon dox Sénégal ak Algérie yéene kaay bi ne Sénégal muuta at na suuf naka ci kanamu Belmadi fi mu toll nii nag Sénégal amul leen loo xamante ni mun na ko Algérie fu mu leen fekk rek dóor leen attaque ba niki démb baaxul gardien ba ñu ne déedawaay amul dara loo xamante ni si dal na ci xel Aliou Cissé ne défaite bi nag ab alerte la Edouard Mendy ak Moussa Niakhaté daanaka wane wuñ fa dara Lamine Camara mooy staru bi nga xamante ni niki démb gaañ ñëpp nangul nañ ko ne am na fa place yéene kaay tàggat yaram nag ñoom ñëpp dikkaat nañ ci nee na Algérie dóorati na Sénégal comme nam ko baaxoo defee nag Sénégal nag bii mooy defetam bu njëkk nag gannaaw 2012 ak léegi nag defetam bu njëkk foofee ca stade Maître Abdoulaye Wade te waa Algérie ñoo leen ko def comme nañ leen ko den defee suñu lamb yéene kaay la ñu koy jeexale stade Léopold Sédar Senghor nag 17 combats ñu organiser ko ci 34 ans béni par Yékini Modi pour Tyson yéene kaay bi xëy na koo fasal Mor Fadam premier vainqueur 1985 Balla Gaye 2 ak nga xamante ni moo Modou Lo dernier vainqueur nag ci atum 2019 ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg